félicitations pour le pont de Marsassoum. 485 mètres. ah loolu baax na. loolu ce n'est pas n'importe quoi du lu ndaw. lu mag la. félicitations. bravo et félicitations. yàlla na yokk. defe naa aérodrome ba tamit daan ci gën a taxaw mu gën a am doole. gën a am voilà aéroport Casamance ak la ca des. yooyu yëpp wax dëgg yàlla baax na pourtant am na des réalisations hyper intéressantes. yoo xam ne moom nit xanaa nga gëmm bañ a gis waaye am na. jàmbaar la koy wax dëgg léegi nag dafa am benn affaire boo xam ne foofu nu wax ko. le dernier meeting de Abdou Diouf à Louga. avant 2000. ñun ñëpp a tiit. avant 2000. wallaay. la fa ne si nit. daanaka Abdoulaye ñàkk na nekkatee. 3 millions Farba Senghor sunu baay bi nu ngi kaa nuyu moo ne woon 3 millions de personnes ci VDN bi seen meeting ba mu mujj ba. waaw mais Abdou Diouf gën Ablaye Wade Abdou Diouf dafa fees ba. waaye dafa am loo xam ni. Samb xaw ma kan moo ko wax wala yow xam na kan moo ko ci wax ne. man du man de. ne déet dafa ndànk am na ku ne. dafa xamoo fu ma jëm am na ku ne. xanaa yow mi ñu mobiliser war nga xam ndax lii dëgg la wala du dëgg. waaw man la si. Samb loolu lu am solo la wax bu am solo la. analyse la de. yow mi nga xam ni yow sa bopp yaay toog parce que nag y a quelque chose qui est là en face aussi mooy le faciès day wax. le président on l'a regardé. L'expression mu ngi ci foule bi. mu ngi nuyoo mu ngi kii mais ko xam nit fii moom dañuy ñàkk maandu moom fii moom bii li ma nar a wax nii damay ñàkk maandu. bal maanu de. waaw fii moom dama si maandu bal maandu waxante ko duma si maandu. leer na ma ne président mu ngi dox ay activités mu ngi ci waaye am na loo xam ni bu tegoo si dëkk dafa diis. njiitu réew du lu ndaw. xam naa li nga wax de. la pression est forte. à 10 mois nga war a joxe nguur gi dem neexut de. daa métti que mu mënti doon. moo gën a métti sukuraat. waaj ñàkk nguur moo gën a métti sukuraat c'était une mobilisation spontanée quand tu vois. sukuraat daa métti nit ñi fu nekk la ñu jógee daal di génn. wax dëgg yàlla. waa ji ñàkk nguur moo gën a métti sukuraat li ay wolof laa wax de. ak yërënt bi. mais Oustaz dañ ci jàpp rek Oustaz kii moom. waaw bismillah wax dëgg yàlla xolal dañu koy féliciter. mobilisation bi dafa rëy paasan. déggoo li ma la wax. nit ñi jógee xolal nit ñi en même temps xolal nit ñi nekk fii nii. tu les vois tu sens nettement que nit ñi duñ ay Gambiens. oui. lu fi indi Gambie. table yi de wuti na. ay Malien. yaa fi tudd Gambie de te xam naa sori wuñu. Nabucor est extrêmement dangereuse comme présentatrice de télévision. léegi ñii ñan lañ ay Malien wala seen Guinée. affaire laa bëgg a wax. ça yow pas Assane écoute-moi très bien non mais taxawal te ngeen may bàyyi ma nekk fii di présenter wala ngeen ñëw toog. Bismillah. émission ma dem waaw d'accord am problème. yéen yéenay xool. déedéet doxal. c'est aussi facile man tey dama feebar. waaw donc ma ñibbi lii ku gis nen a ngi nii. waaw. le président Ousmane Sonko dafa mobiliser woon à Kër Massar. mu amoon ay jeunes yu bari. nit ñi ñëw c'était spontané. ak seen drapeau ak seen i maillot Sénégal et tout mais ça aussi c'était spontané. lii dafa spontané. voilà ñii doo leen xool naan ay Gambiens lañu. jërëjëf Koor. waaw. jërëjëf. Gambie dafa jege Sédhiou. xaw ma loo mokkalul de waaye mokkal nga loolu xaw ma nag la ca des waaye loolu moom mokkal nga. alhamdulilah rabbil alamin. benn affaire daal la ma cee wax lu tuuti te barewul. bravo pour le pont de Marsassoum ku waxal yàlla. et bravo pour la mobilisation. bravo pour le pont de Farafenni pont wu Farafenni boobu nga xam ni bokk na ci ay projet Ablaye Wade bi nga xam ni moom moo wax ak Banque africaine de développement. wax ak Yaya Jammeh pour ñu def pont bi. à plus de près ou plus de 53 milliards. yu BAD Banque africaine de développement joxe. mu daal di entamer projet bi faf comme on dit nguuram jeex. mu wàcc président Macky Sall ñëw am le mérite de finir le travail. donc nguur noonu lay doxee. président Macky Sall tam buy bàyyi. projet bi yii fi nekk. te àggul yi mu entamé. beneen nguur du ñëw di ko yàq. da ngay àggali. léegi nag la mu ca dépensé bari naag coûté nañu cher ak yooyu yow da ngay gérer rek. parce que le contrat est après nag résiliation booy résilier day fekk nga nekk position de force. ak mën a sañse nag. ak nañ fa mën a toll. ak kan fa moo ñu mën a toll sañse xulil waaye ma ne boo dee résilier am na day fekk nga am doole waaye résilier te amoo capacité la ca des loolu wóorul on le dit en passant pour nguur bii ñëw ay defanteeg
fayonteeg kii non. non day tardé. gérer leen dëkk bi. économiquement sénégalais yi suqaliku. waaye ñu sàccoon fukki la ca des justice moom na ko gérer yéen yow bu toppatoo loolu beneen cadre justice yow toppatool économie. yow mii xaw ma kan mooy falu après président Macky Sall incha allah yàlla nañ ko fekk te talk yàlla na am ci jàmm ak salaam kooku laa wax yow boo ñëwee président Macky Sall projet yi mu entamé te àggaleegu ko àggali ko ci jàmm ak salaam. te na nga ko mënee la ca des. yoon dana ko gérer yoon na gérer yow bul influer ci yoon bul gérer te li ngaa njëkk a def yow mii falu après président Macky Sall mooy génn ci conseil supérieur de la magistrature. loolu mooy li gën a important boo si génnee ñu dégg jàmm justice indépendante ñu avancer on le dit en passant ñii nga xam ne ñooy sàkku réew mi laa wax caisse noire ak doon président ba pare doon président parti ñett yooyu moom dimbal leen ci conseil supérieur de la magistrature caisse noire. yore parti bi ba pare nekk président ak xam nga lan war a bind ñay dem assemblée ñeent yooyu kay falu laa wax te sénégalais yi nga xam ne ñiñ ko sañ a wax candidat bu ngeen ci waxal na leen wax ndax ñeent yooyu tegu na ci bu ci tegoo ngeen xam ni wóor na bu ci teguwul nag ngeen xam ni la yàlla xam doy na du amaana du tane kenn président Macky Sall Sédhiou dem na fa teeru nañ ko dalal nañ ko man damay suivre RTS ak agence de presse sénégalaise pour xam seen ay taxawaay nu ngay nuy professionnels yu mag ya fa nekk macha allah Thierno Birahim Fall bii amee APS bu ma juumul ñoom Bamba Kassé ak Racine Talla sunu baay bi ak kilifa ya fa nekk ñoom Ousmane Sy Dahaba ak ñi ca des ñu ngi leen di ziar bu baax am nañu benn ligne am nañu benn orientation quand bien même si je prends l'exemple de l'agence de presse sénégalaise que je trouve géniale en termes d'information très objective damay wax ne président bi am na lu mu def Sédhiou foofu sa pakaaw la mu fa def nag yokkute la ca waa Sédhiou très bien am na ñu nekk Sédhiou ñu wax ci biir APS ne ñoom rafetlu nañ loolu alhamdulilah loolu baax na Nabokor kii oustaz Diaga ak Samb mobilisation ba nag jeunes yooyu yëpp Sédhiou lañ dëkk. dëkkuñu Sédhiou waaye bu fekkee ni que président bi mu ngi dem parti APR. région bi. APR. bu leen fàtte benn affaire. APR région bu nekk am nañ fa ay nit. ñooñ ñëpp buñ nee nañ daje Sédhiou. Sédhiou dana toll ni àdduna. wallaahi loolu buñ nee nañ daje Ndar. te nag aussi. nan leen ko respecté nangul leen que am nañ ci droit. loo bëgg a wax foofu. am nañ droit mobiliser. ma ni lan nga bëgg a wax foofu. maanaam boo nee APR fu nekk am na fa ay kii da nga bëgg a wax ni dañu coppet. déet dama ne déet dama ne. loolu am nag. non dama ne que mu neex ou mobiliser Nabokor boo amoon xew léegi say nit ñëw. loolu am na président day dem Sédhiou li ci le bémol kay li ci nekk li ci dérangeant. mooy que on prend toute l'administration sénégalaise ña ca ëpp duñu liggéey. non damay dem Sédhiou booy da ngay dem Sédhiou bi mais président woy mais club bi yëpp comme club de football waa palais ministère yi primature ñëpp ba beeku ñu jëm ka si nekk nag da ngay mobiliser. yow itam ñu dajaloo foofu laay wax ni. li nga liggéey baax na mais yaa ngi kaa yàq ci contenant ba. bàyyi sa PM mu dem gérer ji ko. waaw. mu dem inauguré ji pont ba na ko premier ministre dem inauguré. ak gouverneur. wala ak gouverneur bàyyil ministre des infrastructures dem inauguré ko mën ngaa bàyyi ku ne mu def ko yow chef de l'état président yow yàlla may na la boo nee nii xulli nii. yàlla may na la boo nee nii sax egg Sédhiou. ci lu wér. mais nii président bi di déplacé wu état bi yëpp déplacé wu armée ministère yi. waa santé ki enseignants yi ñëpp loolu mooy loo xam ni doo mës a gis réew tubaab ñu naan la Macron ngay inauguré hôpital Porte la Chapelle ak la ca des. péage bi bees bi. waaw bi muy bees. waaw mais président Wade inauguré ko. waaw daa kenn ubbi ko oto yi départ. waaw l'un dans l'autre. président Wade tamit daan na mobiliser. comme président Diouf. malheureusement acteurs politiques yi fi jaar yépp noonu la ñu mës a dundee
loolu nag tubaab daf nu ko roof. parce que tubaab ba muy dund colonisation ak ñun dafa doon def la relation verticale bi Alaaji Man di wax maanaam nekk ca kaw les sujets nekk ci suuf loolu la sunu gouvernants yi di fonctionner catu bët lañ lay xoolee mais buñ la soxlaa nag dañuy ñëw sukk bu ñu paree xoolee la catu bët Sédhiou président baax na de mais mobilisation bi pourquoi Mamy Samb a dit dafa mel ni meeting. oui apparemment et ce qui se passe. c'est campagne mooy on est à 10 mois d'élection. ñu ngi génn ci élection législative. génn ci élection territoriale. malheureusement président Sall li yàq sa nguur te san nañu kaa wax mooy depuis 2012 président ci ay vote rek ngay dox. ci mobilisation massification mobilisation massification. carte APR gëj nañ ko jaay depuis 2013 su ma juumul te loolu la ñu amoon ci info. ren jii 2022 jàpp 2023 ci la ñuy wax ne dañuy jaay 2 millions de cartes. 2 millions de cartes yoo xam ni dañuy dem dugg ci yenn zones yi imposer ko maye ko fa tourné ne diw bi jënd na diw jënd na diw jënd na en passant président ñi lay wax ne gars yi ngi jënd loolu lañ lay naxee ah dañuy dem joxe ko ñëw bind ne diw ak diw ak diw nga yaakaar ne loolu la fekk du lool. bravo pour le pont yeneen infrastructure yi nga xam ni sotteegul yàlla na sotti. macha allah. malheureusement la politique politicienne mooy liy yàq sa nguur président malheureusement. am na leen lu bees de. ayca yaa Seydi. waaw man dama gis ci télévision bi ci kii bi benn numéro boo xam ne dafa mel ni commercial la 78 la 121 02 02. waaw yàgg na. dafa am ñu ko doon laaj. d'accord waaw da xam ne nag déjà TV rek am na. service commercial oui bien sûr. 78. 121 02 02. macha allah waaw kon na ñëpp ñëw nag. macha allah yaa Seydi waaw jërëjëf. na ñëpp ñëw.